salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkko bu baax ngeen di ñaanal di am bégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ bëgte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxir lu waral suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal ñëw ci koo xam ne que miin ngeen ko lool ñu miin ko lool ci tegtal du ngeen doyal ci moom duñ doyal ci moom ndax émission am day am ragal yàlla day am dëgg du am maslaa gu ëpp gi du am naxaate da lay wax li mën a nekk te day sawar ci lim mën daal lu mënul mën a lii du domaine am kooko di kan Cheikh Konté kooko di kan Cheikh borom produit yu baax yi bu la ci neex rek nga bind ci écran bi bu baax a baax a baax ndax tur yëpp siiw na Cheikh borom produit yu baax yi yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan Cheikh bii lan doon defal émission ci kaw asamaan si waaw ci kaw asamaan si ca Dubaï di yëngal def fu ne émission yoo xam ne que Cheikh borom produit daal ngi nii koo xam ne que kenn du laajte mooy kan ndax wane na preuve am ci réew mi ba ku ne xàmmee jëmm ci kon kooku waxaat ko moom guddal wax la rek mais mooy loolu quoi xam ngeen ko bu baax a baax gënuma leen ko xam sëñ Cheikh yaa ngi ci Tektal TV sa télé. waaw salaamaaleykum Cheikh maa ngi lay nuyu di la jaajëfal di laan bismillah dal jàmm di nuyu waa équipe Tektal TV yëpp. di nuyu képp ki nga xamante ni yaa ngi seetaan Tektal ci jamono yuñ toll nii di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laay jëflanteel moo xam ci wàllum faj wàllum produit wala wàllum ñaan yàlla moo xam ñi nekk ci Sénégal wala bitim réew bi fépp parce que ñi ñu jëflanteel bari nañ fépp ci àdduna bi moo xam ku weex ak nit ku ñuul ak xeet boo mën a nekk ñi ngi nuyu ñëpp incha allah donte gëj nañ Tektal waaye namoon nañ leen lool macha allah namoon nañ it wax dëgg yàlla ñi ñu suivre ci Tektal TV wax dëgg yàlla ñun ak yéen xëy na yàgg nañ macha allah dem nañ fu nekk ci kii bi wax dëgg yàlla waaye lépp ndam rek lañ ci jëlee ak tawféex ak ànd bu wallaay ak ànd bu dëggu daal waaye ñi ngi nuyu ñëpp xëy ne bu ñu gënee continuer dinañ gën a waxtaanee xam-xam ak ci wàllum ñaan ak ci wàllum feebar faju ak leneen ak leneen ak leneen ci wàllu baatin daal bismillah. mais nuyu bi nga mën a defal ci anglais tamit defal ma ko. Wow, hello my people. Shout out to all my customers from all around the world. Is your guy, Cheikh Konté, mashallah. Shout out to all my customers from UK, England, Dubai, and Spain, and Gambia, Mauritania, Senegal, all around the world. I shout out to you, and I give you respect for everybody. You know what I'm saying? But you know. Thank you. Yes. non il faut ñu dem Gambie nag Cheikh dina dem Gambie defi émission waa Gambie ñu xaar ñu nag Cheikh borom produit yu baax yi ñu ñëw gis Gambiens yi surtout ñi nekk Allemagne Germanie ñi nekk Angleterre ñi nekk États-Unis ñu ñëw daje foofu indi leen Cheikh borom produit yu baax yi ak bagage yi ak Tektal TV kon bu baax a baax a baax a baax numéro Cheikh borom produit yu baax yi fi nekk nag ñàng na de ñàng na trop mais numéro bi pour nga jot ko parce que da nga jot ci yeneen ñu la koy joxaat léegi bii ngay woo jot ko direct WhatsApp ak appel normal ak yëpp rek yow bu ko doyee lu dul farata waaw dama kontaan ci yow sax tënk ko rek wax ko directement ci l'essentiel bi booy li si xaarloog booy seetloog yëpp mu doon wenn yoon 78 397 65 93 78 397 65 93 78 numéro bi nag ku déggul daaj mën na la xaw a sonal tuuti 78 397 la 3 ak 9 ak 7 mooy 397 65 ku dégg daaj ak ku déggul daaj yëpp bind ko day yomb ci moom 6 ak 5 la 93 mën na sonal ku déggul daaj 9 ak 3 la numéro bi am na WhatsApp appel normal ak yëpp di nga ko jot boo defee WhatsApp bu ko defal audio yi 10 minutes tënkal rek ngeen dem ci leneen bu yéexee tontu nga dolli beneen ngay woote nga insisté ba keroog muy tontu xaaju guddi gi sax mën na lay tontu ndax moom moo koy wuyul boppam nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp Cheikh Konté ñu ko Cheikh borom produit yu baax yi nekk ci aslem ci wetu fii gaynde nan gaynde école Lyon wala école Lyon moo tax ma naan gaynde gis bu dee foire tamit nga ñëw ci wetu ginnaaw gendarmerie foire Cissé ci wetu Cissé bi waaw nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam te réewul dara te mën na lépp sëñ Cheikh dañu gis temps yi nga sawar lool ci listixaar ak seet boo ñu ci doon wax loolu ci war waaw Cheikh listixaar ak seet buñ la si doon wax mën nañ la si wax lu bëree bëri macha allah xëy na moom rek mën nañ koo def ab émission waxtaan ci parce que dafa am ay fànn yu bëri si biir am ay secret yu bëri ay détails ak ay secret daal maanaam daal ma la déggee kuy waaj a takk benn soxna
di xel ñaar soxna si baax na am baaxul balaa mbëggeel gi sori bu teelee wax ak yow nga listixaara ko ne ko kii moom baaxul wala baax na. waaw loolu moom sànq rek. moo si mujj benn waay bu nekk ba bitim réew xaw ma Italie xaw ma Espagne. wallaay rek ci loolu moo si mujj daal ci loolu. mu ngi doon xooloo benn jigéen te ndeysaan xam naa bëgg na ko lool. waaye ku jigéen dafa am ni muy doxee bi ma ko xoolee ma ne ko sa diggante moom ay wor lay mujjee. ay wor lay mujjee mu ne ma ne ko nanga ma nekk ci ku jigéen ki lii ak lii la lii ak lii te man xaw ma ko tur bi rek la ma jox. mu ne ma li nga wax si moom lay dund si jamono yi ñu toll nii. moom it li ma ko wax moom lay dund li ma ko wax tamit ma ne ko bu fekkee ak keneen ku bokkut ko ku nekk ba wala mën naa la tegal audio bi sax keneen ki may wax nii bokkut ak xam nga. keneen ki mu ne ma yàgg na ma bokkut ak sax ki may njëkk a wax nii. loolu dafa ñëw sama xel léegi nii keneen ku nekk ba ku tudd Moodu bugg ma sax des fois di wax seeni tur. ku nekk ba Turki keneen encore. moom mu ne ma li nga ma wax si seet yàgg naa seetlu si sëriñ nit masu ko wax si këruk àdduna barki alquran xëy na ñun lu ñu jël rek nga foog ni loolu lañ gën a man comprendre nga waaye yàlla moo ñu dimbali bu ko neexoon du ñu am benn xam-xam bu ko neexoon du ñu xam dara lu wér waaye yàlla moo jël ay mbiram kat dëxëñ ñu ko ñu gëstu lu wér boole ci moo tax xëy na suñu émission yu yàgg boo déggee dama naan mën naa lii waaye du ma ko def xëy na ay jëmmi jamono nangam ak nangam parce que booba xëy na am na fu ñu toll mënuñoo nekk ci wàllum baati ñu ngi ci produit waaye boobu amaguñ soxna amaguñ nangam ak nangam moo taxoon sori wuñ ci woon comprendre waaye yàlla mayoon nañuy dara ñu ngi ñu téye waaye dañoo doon doxal ci beneen domaine ak nangam ak nangam waaw très bien mi ngi noonu xam nga mi ngi noonu daal macha allah waaye dañoo bëggul dërëm ba sóobu ci wala ñu ko doon def dàqu ñu ko comprendre nga waaye nag lu jot rek day yomb àdduna noonu la macha allah daal everything you need will come to you at the right time loolu la anglais di wax lépp loo soxla dina ñëw ci temps ba mu waree macha allah te boo xoolee bañ kiyee ba léegi dem nañ ci fu nekk xam nga macha allah yàlla dimbali nañu teral nañu ci lu nekk macha allah ci xam-xamu baatin ak loolu wax dëgg yàlla waaye pour wàllu seet moo xam waa ji léegi mu mel ne ni ci ndaw si xër ba mu ëpp nga ne ko waaw ma ne ko seet bi ma ne ko sa digganteeg moom ay war lay mujjee te boo ko mënee ba nga ba ko it waaw parce que ndaw si boppam ay raw xaanam baaxut sant yàlla bu bëggee bàyyi xanaa moom day jékki-jékki ñëw fi tey bu bëggeel bañee rek mu bàyyi ko xanaa loolu prétexte bi non kooku mi ngi bitim réew ndaw si mi ngi Sénégal waaye daa wax dëgg yàlla daal la yàlla xam ne diggante am na diggante yoo xam ne duñ mës a ànd bu fekkee seetu diggante la am na diggante yoo xamante ni am na sax ñoo xamante ni ñi ngi takk jabar instant yi ñi ngi dund loo xamante ni yàlla bu la ko kenn nettali parce que ay sëriñ ñoo seetoon diggante yooyu te diggante yooyu baaxut moo tax sa yë ñi ngi si noob lu def lu baree mënut a fexee ba baax parce que sëriñ su bari xamuñu loolu xamuñu diggante bu ànd ak bu àndut parce que sëriñ su bari ñi ngi doon takk jabar di tas ak seen jabar yi xanaa kon ñoom mënuñoo seet mais kii nga wax ne ko jabar ji day am wor balaa mu dugg moom mën na am plan B pexe yoo xam ne après mu dugg pour mbëggeel bañ a naax saay te jafe-jafe du am ay sarax ak yooyu même exemple nit ki bu bëgganteeg nit avant mu ko takk mu xool ko ma ne ko ay waru lay mujjee même bu ko takkee bu ma doon at sax ay waru lay mujjee non bu ko takkul defaru daal comme mu ne la def ci ñaan bu ci defee ñaan tamit sëriñ bu xamut ma man bu fekkee ci man la ñëw daanaa ne ko lii sarax mënu ci dara waaw dama lay wax li nga xamante ni boo ko bëggee dégg boo ko ñàkkee bëgg a dégg ma ci man nii rek straight mu jub rek ma wax la li ma xam waaw même jigéen bi bu baaxul dinaa ne la kii nangam ak nangam ci nekk lii ak lii la mën a jariñ xaw ma li la mën a xañ ak nangam bu fekkee baaxul ma wax la ci lu la nit ma suta wax man damay am na benn ndeysaan gars yi dafa bari ci seet gi dama parce que yii tamit li mu wax nii pare bala nga comprendre Afrique la nekk ci àdduna bi la am léeg-léeg nga gis ci internet bi ñu ne ndeysaan kii dafa gaañu bi mu marié sax yàggul muy góor di jigéen yooyu yëpp nga koy gis bu naan yu àndul léeg-léeg nga dégg ñu ne diw dàq nañ ko fan ko doon liggéey diw club ba mu dem dafa dem di commencé toog baax yooyu yëpp ci jabar bu la jigul mën am boo dajee bu la jig tamit noonu lay gën a baaxee bu baaxul it noonu lay demee léeg-léeg tamit yow yéen ñaar ñëpp mën ngeen baax kenn ki jiguleen xam nga yooyu day am quoi xeetu ba si ku jigéen gi sax mën na am wërsëg ku góor takk ko ku jigéen gi commencé yàqu la waaw loolu day am ay gaaf yoo xamante ne day am nañ góor ñoo xamante ni maanaam mën nañu am wërsëg wala am seen mbir dara amu si problème mu sëy ak jigéen wala jigéen ki am nangam mu baax ñoom ñaar suñu tasee contact boobu diggante yi ñoo dut ànd rawxaan yi ñoo dut ànd ci ñenn ñi boo ko bàyyiwuti keneen nag keneen mën naa gën ci yow yow it keneen mën naa gën ci yow yéen ñaar boo leen tasee moo tax ñu si bari léegi waa ji bu bàyyi woon bañ a takk gel bi kon ne mu def ko gel nii rek noonu bu day continuer di yàqule wala day baaxle non xaaral maanaam ci diggante bi la ma xooloo diggante bi maanaam moom maanaam kulli xaalin ay war lay mujjee loolu amul sax ma dem te ñëw moo xam mu takk ko moo xam mu ñàkk ko takk même bu ko takkoo nit ay war lay mujjee loolu moom macha allah ak ñeneen yu bari seet mais listixaar ak seet ban mooy différence listixaar mooy fanaanoo seet mooy ba ci fekk ci kanam wala nu mu demee noonu Cheikh man
listixaaru fanaanuma kenn. listixaar nag baatu arab la. mooy seet rek. mooy seet ci wolof. xam nga waaye man fanaanuma kenn. dëgg la nag nit ki mën nga listixaar mbir mais benn mbir rek nga ko mën a def. pour xool ba xam yoon mi ngay dugg nii baax na wala baaxut. boo ko am na loo xamante sax mën naa ko mooy secret ñu ko bëgg def. xam nga waaye. xam nga mi ngi noonu daal des fois de xam nga wala ma bàyyi noonu rek. gaa yi la yastaxlifannahum la moom nga wirdu 313 waaw la yastaxlifannahum 313 xam nga ñaan li nga bëgg a xam ci benn mbir nag. waaw 313 313 mooy lim bi 313 mooy lim bi. loolu pour benn kii dong la benn kii la ba bëgg a xool. waaye man listixaaruma kenn di ko fanaanoo wala yooyu aw ma jot googu. nit ki boo bëggee xam biiram ba muy jut tey ba xaar ma leeral ko foofu comme Baye Mass dafa bëgg a takk maya day def lay saxli fan ne moom 313 ne sama digganteeg maya bi yàlla na ci yàlla def jàmm wala mu xoolal ma ba xam baax na am baaxul tifli ko rek fanaan tëdd bu yow. loolu maanaam listixaar ba xam pour tëdd la. pour tëdd waaw. comprendre nga pour boo kiyee mu wan la ciy gént. waaye man du ma seetee yooyu seex. ok waaw non non dama doon jox ñiy seetaan seen mbaqus quoi. très bien ñooñu sax mën nañ ko def bu fekkee dañoo am affaire sayaatin seen mbir mu wan leen baax na fekk baaxul dafa am loolu yi dafa am. ci biir affaire yi moo tax ñaan dafa bëri ay sew-sew yu si nekk. waaye boo bëggee lu wér te wóor. boo ma joxee turu nit ki dëggantaan ak sant. ak yow mi ko bëgg a seetlu turam dëggantaan ak sa sant. ma wax la loo musta dégg ci àdduna. bu fekkee seetu diggante la nag bu fekkee ci wàllu comme nga bëgg a takk kenn wala kenn bëgg laa takk nga xool tur yi rek bu soobee yàlla lu ma la wax amul sax ma dem te ñëw. loolu xëy na sax am na sa benn xarit xam nga waa Tektal la xam na moom xam na ma ndeysaan yàgg na waaye. France temps yi mi Sénégal sax waaw moom fu mu toll da lay ñaanal loolu damay côté waaw ay Saliou Sy di Espagne ay gars yi façon ay code la quoi macha allah. Cheikh borom produit yu baax yi léegi listixaar bi nag léegi dafa am ñoo xam ne que pour ñu dugal xaalis bi dañ lay jot ba pare nga seet ba pare ñu war a dugal ndax kóllëre am ñoo xam dañuy seet ba pare jaare fa nag fàtte fa taari Isa waxaate jaare fa daw léegi nag nit ki day tur bi mu war a dugal xaalis bi da koy dugal pare ñu soog a seet wala mën nga seet ba pare mu dugal. nu muy def Cheikh waaw man xaalis jiitaluma ci dara. waaye lépp lu muy wax doomu aadama su ma ne la dugal ma xaalis ma defal li ma def soo ma ko deful mën na la bàyyi à vie. loolu man mën naa may nit 1 million nga triande ma 100 francs ma bàyyi la kooku man la man noonu laa mel. waaw mën na laa may gis léeg-léeg mu laaj kenn ay 300 nangam waaj naan ko da ko seer mu ne ko kon est-ce que doo xooli faneen comprendre maanaam moom bu xasee bay kii rek du sëriñ buy nekk di la woowaat ak naanam li ñu waxoon ak déedéet moom pare na ci fu mu romb rek kii na parce que man damaa bëgg nag nit ngay valoriser li nga yor gëm ko dëgër ci bu baax a baax a baax a baax ku la nar a yëpp nag nga ne ko fa ñukk kuy def farata nag nga dem ak moom bu baax a baax kon daal yow mi ko jot ngeen wax ci loolu ngeen bañ a naxante te bu naxante amee rek du baaxul daal ñu moytu ko bu baax a baax def dëgg mais kon listixaar bi ak seet bi daal yëpp ku ko bëgg rek na woote ci numéro bi. listixaar yi moom ku ko bëgg. bu ma wax dara. sa tur dëggantaan bu fekkee say mbiru bopp nga soxla seet général. waaw say mbiru bopp bu fekkee bëgguloo seetub diggante. waaw nga ne ma samay mbiru bopp laa bëgg a xool. sa tur dëggantaan laay soxla. ak sa turu yaay bi la jur. ak santam. boobaa téere bu muy waaj jënd yëpp du jar muy détail. loolu sama yoon nekku si. yëpp yoonu Sénégal yëpp jaru ko. loolu jaru ko ñun làmbatuwuñu dimbu boo yenn yi. danañ la wax loo xamante da nga naan kii xanaa daf maa xam te xamuñu. numéro baa ngi noonu ci écran bi 78 397 65 93 sëñ Cheikh léegi sarax nag noo def ak moom sarax. waaw sarax Cheikh avant maa ñëw si liste ma kii ci sarax bi. seet dafa bëri sew-sew. xëy na am na ndeysaan suñu mbokk sëriñ su bëri yoo xamante ni dañuy làmbatu. waaw xëy na bëgguma sa wax yenn dil yi waaye dama see gis lu salte yoo xamante ni ñu ni neen ñoo koy xam suñu biir. ñoo xamante ni képp ku leen woo benn mbir lañ lay wax. wala ñu jël benn audio transféré ko fukki client. waaw te am na façon bu ñu koy transféré. xam nga mi ngi noonu xam nga. ñun boo ñu fekkoon ñi nelaw nga dem a xoolal ma diw sàng ma jox ma tur dëggantaan may la kii nangam ak nangam ak nangam ak nangam. xam nga mënuñ sax tàgg suñu bopp waaye ñi ñu jëflanteel si wàllu seet. xam nga macha allah daal tappale sëriñ si xëy na sax bëgguma kii seen kii yëpp waaye. xam nga gars yi. kenn munta ñëpp mënuñoo yeewu. parce que mi ngi mel ni gaal gi nga gis nit ñi tukki chaque jour nga gis gaal yi demoon 2006 ay nit dee nañ ci. ba tey yaa ngi gis nit kuy jël gaal di dem. te xam nañ am na ñu si dee.
kon xam nga nit ñi doo xam lan lañ bëgg exact wala boog xam nga lan la daal mbir mi waaye daal képp ku yàlla nar a dimbali buñ jëflantee di nga sant yàlla bu baax a baax a baax a baax wàllum seet nag ak su ma nee listixaar gi nekkul lu may fanaana listixaar raw xaan laay def maanaam turu doomu aadama dëggantaan laa parce que nit ku judd rek am na xar muñ la rayal tuural deret bu fekkee julit nga ñu tuddee law tur léegi tur woowu moo lay topp ba nga xamante ni boo génnoon ñu la diw sàngam da ngay gestu tur boobu buñ la doon liggéey bon si lañ lay jaar buñ la doon defal ay ubbi ko si lañ lay jaar surnom du valable man boog xaw ma nag beneen sëriñ waaye man boog man li may seete sa tur dëggantaan ak sa sant man tur dëggantaan ak sant ak sa turu yaay bi la jóg turam dëggantaan ak sant seeta man damay insister si loolu mais yow bu dee tur yu metti yooyu nag ay ñu tudd ay Pablo Escobar ay tur yu jafe yooyu du problème même bu doon turu tubaab jox ma tur bi tur dëggant ak sant parce que tur boo gis génnut lettres yi génnut xuruuf yi abajada ba hawaza ba xataya kalaman sama ba mu jeex maanaam A ba Z maanaam tur boo bëgg ci àdduna bi génn ko comprendre nga man nag si arabe lañ koy bind tur tubaab ak njaagoog ñëpp a ci yem tur dëggantaan bi rek laa soxla soo ma ko waxee dina xam ni ma koy bindee ci arabe yooyu sa yi seet daal bokkut ak yaakaar muy tas lijjanti muy nekkuma ci yow man dama lay wax loo xamante dafa nekk ci yow loo xamante ni ay yooyu làmbatu yooyu dama loo xamante da nga yaakaar ni sax ay leneen la fekk xam nga rek suñu seet gi dafa am loo xamante ni seex dañ koy def yoo xamante ni nii dañ koy defal sarax yoo xamante ni maanaam chaque alxames la ñu génnee ko parce que baaxu suñu am ñoo xam boo koy wax rek di ko gis chaque jour xam nga rek leneen moo lay kii daal lan moo tax dafa am benn jour ngay dem Espagne nga jékki-jékki dem Espagne rek gaaw dagg tukki bi rek ñibbi si waat mel ne daal neexul ci yow boobu da ngaa seetul woon yoon wi ne fii boo demee dina la xaw a sonal sedd bi tuuti wala yu mel noonu. waaw loolu nekkutoon sedd bi sax Cheikh du doon sedd bi waaye loolu ay mbir la rek xam nga rek ay mbir la rek ñu côté foofa ay mbir la waaye di nuyu waa Espagne macha allah di nuyu ñëpp macha allah kon daal nuyu nga waa Espagne yëpp daal la foofu mooy code la ñoom Saliou Sidi gars yeeg yooyu macha xam nga nit ki boo yëngu si wàllum mbiru baatin dëgg day am ñu lay feeñu léeg-léeg wallahi ak yu baree bari xam nga si àdduna da ngay xam ne lii si li nga nekk la moo tax xam-xam dafa bari ay sew-sew yu si nekk te ñëpp xamuñu ko waaye nag dañ ci sant yàlla zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim macha allah daal macha allah sëñ Cheikh sarax nag noo def ak moom sarax parce que tamit di sànq maa la doon wax ba plan sëriñ si jotoo goo ko wax mais sëriñ si am na ñu bari ci sarax tamit dinañ fa teelu nit daal nit ki yaakaar naa ay saraxam gën na fekk frigo ba fees na moom waaw loolu moom Cheikh tappale moom ci mbir yëpp la am waaye si loo gis lu am lu njariñ rek am nay tappale macha allah daal comprendre nga mi ngi noonu waaye soo nee sëriñ ci 100 lañ 99 yëpp xaaj bi kenn xamu ci lu bari 1% bi rek a xam lu bari te yenn 1% yi xaaj boo xaajee 1% yi ñenn ñi ñooy génn ñenn ñi génnuñu comprendre bu nga expliqué ñi xam dara tamit am na ci ñu ci sérieuxul encore te ñi xam dara it am na ñu ci sérieuxwut mu doon beneen problème xam nga moo tax mais tamit loolu la ku yàlla nar a dimbali rek jaaykat yi mel waaw ku yàlla nar a dimbali bu la indee ba fii wala ñu jëflante di nga xam ni bokkoo ak feneen fa nga daan aw démb rek du démb barki démb la xaw ma yàggut wallahi benn muudu bu nekk ba xaw ma ban rëbati la nekk mu doon jënd benn produit mu envoyé xaalisam ñu embalé ko benn tur yeeg yu ak GP bi ba foto ko mu ne lii yaakaar ne amut parce que dafa joxe xaalis yoo xamante ni ay sëriñ lekk nañ ko waaw di leen bloqué am sëriñ si def mu ne ma li nga def nii de musuma koo dund ak ñeneen ñu bari waaye xam ñun nit bu ñu naree jox xaalisam ñu koy lekk di la bloqué yàlla bu ñu gudd fan yàgg naa koo wax ñun nekkuñ ci domaine yooyu ñun nekkuñ ci yooyu yu ñàkk fayda yooyu ñun moo dafa am benn jour defe naa dama jël extrait émission def ko estati xaw ma kooku daal am na fu mu seetaane waa dafa émission bi day daw daal mu jékki-jékki woo ma mu ne ma yow kii da nga ko xam bu baax ma ne ko waa yàgg naa ko invité de mu ne ma yow ni nga koy dëbbale dafa ëpp ma ne ko comme la mu ne ma ni nga koy yëkkatee ma ne ko waa léegi sa waay bu dee dëkk bi dafa am ñoo xam ne que dañuy def lu dul yoon man ma gis kuy def lu yoon maanaam lu ma mën a waxee nekk en l'aise pour ba nga xam ne kii tappalekat yi ni wax moom bokku ci dama koy def ma ne ko defuma ko ngir dara mais dëgg nag mu ne ma non pour un cas ma ne ko dinaa gis dëgg di ko noppi waale gis naa ne kii mi liggéey mi ngi koy teg ci yoon may jot ay retour nit ñi kontaan ci moom ay nit di la teral ndax moom waaye léegi ma war a kóol bu kon ne nëbbu loolu di konte naan Cheikh na nga def ba lépp jàmm yàlla numéro bi mi ngi foire naa nga mel na ku tayal ci li may wax
bu ma gisee dëgg kay damay nekk à l'aise. xam nga Sénégal moo neexut a waxee. Sénégal boo defee lu positif rek dañuy jàpp ne daraa tax. xam nga parce que ñoom nit ñi ni ñu foowe dañu jàpp ni ñëpp ñoo foo. alors que demeewut noonu dañoo jàpp ni léegi ñëpp naa fekk ñëpp foo. boo wax leen nit ki lu baax sax wala nga defal ko teraanga sax ñu jàpp ne daraa tax. parce que nit ki di nga baax te yàlla rek tax def ko mais boo defee lu baax ñu ne dara la. boo waxee nit ki lu baax ñu ne dara la. Mamadou Sow gërëm na la de. Mamadou Sow moom wax dëgg yàlla yal na ko yàlla fay. wax dëgg yàlla ku baax la am na loo xamante ne nii xëy na sax doomam moo ko moom mi ngi fii ci bagage yi. doom mi ngi ci bagage yi. xam nga macha allah Mamadou borom baax la. jëndal sama doom bi judd fan yee ay yére yu bari wallahi lazim ak ay album photo yoo xamante ne nii Mamadou daal ak lu baree bari lu ne la may yónnee. xam nga lu ne la may yónnee di nuyu waa ña nekk Allemagne ñëpp. ak ñi nekk waa France xam nga macha allah xam nga di nuyu waa Kandara Sissoko di nuyu ñëpp daal macha allah ak waa Allemagne ak Saliou Sibi Espagne xam nga di nuyu ñëpp macha allah daal wax dëgg yàlla. ak Amadou waaw wax dëgg yàlla di nuyu ñëpp Amadou Diawara France di ko nuyu. ak ñëpp xam na li ñu naan ku lim jum waaye ku lim doo jum waaye da nga dut matal. xam nga nit ñi daal boo leen seq ak ñoom ak ko mën a doon. seqal ak moom si lu positif ak si jàmm ak salaam parce que nit ki booy triande di nga triande koo xamante ni nii. comme ku nekk bitim réew rek. mu yónnee la xaasam nga bloqué ko xamoo yow ka nga bloqué xamoo président nga bloqué xamuloo nit yi diine nga bloqué xamoo wàlliwu nga bloqué xamoo kam nga bloqué xam nga dama si am yoo xamante ne nii. benn si def loolu gis nga ni ngay woyee dee nag léegi nag waa ji mooy jël beneen numéro woo la ci nag nga sedd guy di waxtaanaat mu jékki-jékki ne la man la nga rus. bloqué waat boobu mu jëlaat beneen bloqué moom du solution nan bàyyi loolu dégg leen loo mënul rek bu ci dugg bëgguma nag nga nekk ci télé bi mel na gaynde mel na mën nga lépp caméra yi fay nga wàññi engagement bi loo mën ngay def loo mënul nga boo mënee ñett yem ci mën nga ci am lu ne boo mënee benn yem ci mën nga ci am lu ne te maandu daal mais sarax daal nga ne yow ku koo xam saraxam rek lijjanti ko. Cheikh gis que nit koo gis da nga am sa sarax nit koo gis am na sarax. saraxu rawxaan dafa am. tey gaa yu bari xamuñu ko. moo tax ñu bari ñu ngi génnee sarax. te du jàpp mbiri ñañ koy génneel. sarax dafa bëri ay façon waaye moom rek bu ñu doon wax ci émission rek bu ñu wax sa sarax ci émission rek maanaam mën na tënk émission bi. mais yow sarax bu la ko nit defalee mën na la génne dara comme nga gis sa benn xarit rek comme nga gis ma nii rek nga jékki-jékki am na sarax bu baax ci man nga génneel ma ko te waxoo ma ko baax na. waaw baax na. waaye nag loolu bu fekkee man la du ma la ko génne te waxoo ma ko loolu man benn ma doon daal xanaa client ma doon ñaanal man. waaw wallahi des fois ma génne ni sarax fekk jëflante nañ ba pare. ma dem léeg-léeg daral bu fekkee sarax la may génn ma xam ne kii ku baax la ma xam ne am na nooy kiyee ci man waxuma ko may dóor nag. waaw am na nooy kiyee ci man. danga may tafu. waaw su boobaa nag may yëkkati xam bugguma sax wax ko xam ne mi ngi ma seetaan moom xam nga wax dëgg yàlla. allahu akbar sëñ bi saraxu rawxaan yëmut ak dara. yaa ngi doon laaj ne benn question ni loolu mën na nekk mi ngi mel nit ku nekk bitim réew rek yónnee la crédit nga jot ci sa numéro. boo xamee numéro bi moom boo jumul crédit ba day ñëw fi nga ko envoyé moo xam nit ki fu mu nekk ci àdduna bi noonu la sarax mel boo xamee raw xaanu nit ki xam turu yaayam xam fi ngay jaar nekkul nag ñëpp a ko xam waxuma nag saraxi ñooñu di seet ay pettaaw ak yooyu waxuma yooyu loolu du génnee saraxi raw xaan saraxi raw xaan sëriñ yu bari xamut ñu ko te ñu bari nag mën nañ koy bubboo yooyu sarax sëñ bi kenn du xam lépp sax wax lépp wallahi la nga man sarax kese yëkkati naa si nit hôpital barki alxuraan du caaxaan du benn nit du ñaari nit du ñetti nit barki alxuraan du caaxaan yëkkati naa si nit hôpital xëy na émission bu ñu gënee xuus ci yooyu noonu li ko causé nangam mën na gën a gudd waaye nit dina nekk hôpital dara tëral ko fa ñu xool mbir moom la ko tëral lan la bu ñu ko xamee ñu la xam sarax bañ ñuy laaj lan la ñu la nangam la bu ñu la koy génne ñu génne la wala nga génne ko sa bopp. wallahi boo ko def di jóg. këñ ma si mujjee boole benn client bu nekk Italie la mbokk moo xamante ne mi ngi fii Dakar. principal la hospitalisé woon ci dëkk àll yi si côté xaw ma Fatick la xaw ma fan la dëkk ci dëkk àll yi côté Kaffrine yooyu noonu. xaw ma Fatick. moom fa la dëkkoon ñu indi ko fi hôpital am na fi lépp une semaine. nekk ci jafe-jafe ñu yaakaar ni moom wax dëgg yàlla kii moom du dundati. barki Seydina Mohamed mi ngi dund instant yi. génn hôpital yàgg na. xam nga loolu mënuñ cee wax ay résultats yi ñu def moom mënuñu ko wax ci wàllu sarax ak. kon daal bu leen négliger sarax. xam nga macha allah daal ak i sarax am nag ak ku xam sarax. sarax moom nekkul ne sarax nii sarax waxuma saraxu gaa yi de. waaw wax dëgg yàlla nekkul nag sarax nag waxuma ay comme sarax day seer ak day ñàkk a seer. mën ngaa génnee saraxu 5000
mu faj say aajo man génne ngaa saraxu génne xe million. saraxu 1 million doo am benn aajo doo am benn tawféex doo ko am doo si gis résultat. muy doon moo tax moytu leen sëriñ si jekk-jekk naan dama laa géntal war ngaa def léegi nangam ak nangam façon yu mel noonu xam nga dóorkat bu demee bay def lenn kuy def vrai bi sax boobaa dañ la dul wóolooti daal moo tax il faut nga àgg ak nit ki fenn fi rek sañ koo mën a wax yenn yi daal même boo géntatee ne kii war na def léegi lii day nuru lenn daal moo tax sëriñ si tam bàyyi leen xel am na ancien sëriñ yoo xam ne que dañ jafe woon a jot léegi ñu yomba jot léegi boo leen jotee nag nga bàyyi xel de léegi dañoo yomba jot de waaw mu ngi moytu laa dóor daal ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax lu yomb baaxul sëñ Cheikh ubbeeku nag waaw ubbeeku waaw Cheikh ubbeeku moom nit ki ubbeeku waaw nit ki lu mu tëju waaw mën nañ koo tëggee ci suñu xam-xam moo xam ci sunguf waaw moo xam ci alxuraan waaye dañuy xool doomu aadama bi turam dëggantaan xam nan moo ko gàllankoor lan la loolu moom nit ku noo ñëwee ak foo mënti nekk surus yi mooy tijjee wala du moom non lii du tijjee lii ci wàllu faj lay dox faj day dox ok day dox ci faj tijjewut lii bëgguma sunguf day dox ci seytaane lu baree bari ba nit koo xamante ne dafa am infection buñ ko jëlee boolekaal liñ koy booleel jël machine diwu machine yooyu tamit am saañ bu sew bi si lañ ko def bënn ko nit ki bëgguma sax wax parce que dafa xaw a xoromu loolu moo tax dafa xaw a xoromu tuuti waaw loolu da nga koy dugal ci kii bi si ginnaaw fi muy demee cabinet wala nga jox ko moom mu defal ko boppam mu dugal ci garab gi piis ko mu dugg bu pare ba une minute rek day yëg yoo xamante si bii bi lépp lay dégager pour infection pour loolu nag si infection ak leneen daal